les différentes interventions de Madiambal da ngay jàpp ne am na ay problèmes yoo xam ne xamaguñu lan la mais am na lu ñu commencé yëg parce que mu ngi commencé génn c'est ça là. d'ailleurs mi ngi def ay révélations yu bëri alors que sax moom d'ailleurs tegg nañu sous contrôle judiciaire bi te le 25 bi war nañu xool examiner extradition bi li mu doon wax ci wàllum justice bi di ragaloon procès bu équitable wala bokk lu ni mel tax na mu toog fee ngir waajal boppam jàpp nga ne kon moom fa mu nekk foofu moom mën na am yaakaar ci justice que lépp seet ci moom. waaw xam nga li tax mu dem foofu mooy dafa yaakaar ne foofu la mu fa am ci yoon dañ ko topp. daf ko yaakaar moo tax mu dem fa détention arbitraire bi da doon bañ ñu jàpp ko ci neen mais li tax mu dem fa ba taxaw avocat wax génn taxaw wax te fii ñu ne kenn du wax ci loo xam ne mu ngi ci tribunal mooy problème bi mais moom bi mu génnee ci buntu tribunal bi la waxee avant waxul mais bi mu tajee juge ba pare ba juge bi wax li muy wax mu xam ne sañ ñoo wax ci buntu tribunal bi la waxee te aussi ay sénégalais ñoo ko interviewé am na ci ko xam ne correspondant la benn station bu nekk Sénégal. mais kenn woo ko jàpp ko. te pourtant am na ñu woon fii jàpp leen de. waaw noonu la ñoom noonu la ñu bëgg a doxee justice mais du justice bi du doxee noonu. justice bi nag dafa mel ni président de la république am na ci je sais pas xaw ma évolution la xaw ma du évolution mais taxawaayam moo gën ci man taxawaay bu njëkk ba. taxawaay bu njëkk ba mooy. faisons pression sur la justice mais bii wax na ne te moom la Abdourahmane Diouf wax man nekku mu fi pour la justice des vainqueurs dinañu atte mais atte ci yoon atte bu dal bu teey loolu ak man dama xam nga am na changement mu boole ci nag xëy suba recevoir le président du conseil constitutionnel le président de la cour suprême Ali Fall le bâtonnier des avocats moo la donc président dafa mel ni nit koo xam ne kii la dafa bëgg a doxal yoon parce que mu ngi wax ak ñi nga xam ne ñoo yor yoon. ñooy kilifa yi. waaw. kon xel mën na cee dal. waaw xel mën na ci dal suma xel dal na ci te loolu lañ koy laaj aussi li ñu koy laaj mooy mu topp ñi ñu war a topp. atte leen ci yoon ku ñu war a tëj ñu tëj la bu ñu defee lépp ba mu pare nag ñu woote réconciliation nationale. baale nag. waaw mooy réconciliation nationale. waaw parce que mënuñu liggéey lu dul ci loolu moom li mu bugg mënu ko liggéey te réew mi dalul. te ànduñ. te réew mi pour mu dal. ku nekk da ngay toog sa place def li nga war a def képp ku ñu ilif nga jàpp ne ilif lañ la kii ilif it xam na te kooku dégg naa ci benn wax boo xam ne bi ma ko déggee yàggul mais war nañ ma ko ma dégluwaat ko. Jibi Njaay bu Pastef. wax na bu yàgg. mu ne Jomaay bul gëdde Sonko bul gedd. Jomaay bul gëdde Sonko bul gedd. waaw maanaam ki yore doole ji. yore di te ilif. ñu ne ko bul gëdde waxal wax bu tey. santaane bu yem waxal nangam loolu la wax loolu fii nekk ci des na ko gedd bu ma la def bu ñu la nee nangam rek nga daal di gedd bàyyi ngoonte bon dafa mel ni ngoonte kooku laa wax kooku moom Jibi Njaay yëgoon na ne seen diggante li koy doxal lii ci la bokk commandé mais commandé bu woyof commandé bu aw ci yoon bu dëggu mais bu tey pour ñu dégg la pour def li nga santaane ak ki nga xam ne ko dañ koy def bu mu metti ba mu gedd bu mu jafe ba mu gedd buñ ko xas ba mu gedd moonte bon ñoom xamoon nañ ne lii bu amee nii ñoom jàppoon nañ ne ñu ngi ko doon éviter ca conseil yi ñu doon joxe yàggoon nañ ko sóoraale. waaw am na solo temps bi xam naa ne jeex na tàkk xëy na mënuñoo ñàkk tudd tuuti rek ci opposition bi en 30 secondes Sonko rek mi ngi koy raayee keroog ci meeting bi que amul opposition bu am xëy na seen biir lay am jàpp nga ne opposition dafa amul wala dañu nekk ci ab liggéey boo xamante ni vraiment ñu ngi si ay stratégie. lan mooy opposition. mooy que àndul ci gouvernement bi ne ànduma ci. loolu mooy opposition. waaw mais ñu ngi wax ne ànduñ ci. mooy dem assemblée ne d'accorduma ci lii wala d'accorduma ci lii. wala boog lii nii laa ko gisee nangam. wala ànduma ci wotewuma waaw wotewuma déet loolu mooy opposition. mais moo tax opposition baa ngi fi. xëy na daa jàpp ne buy génn ci mbedd yeeg wala yooyu. ndax ñu waaw mais ku nekk ak sa façon. ku nekk ak sa façon. et puis bon opposition bi du ñaari ay ragal. am na ñoo xam ne historiquement. duñ ay ragal. duñu ay ragal. am na ñoo xam ne historiquement. biñ leen di ci xam ci xeex lañ leen xamee. waaw loolu moom dëgg la. biñ leen di xàmmee. biñ leen di gisaat
xam ne sax mën nañu nuyoo mën nañu wax salaamaaleykum bi ñu njëkkee wax salaamaaleykum dañuy bett ñu bari parce que dañuy yaroo xeex màgge xeex depuis l'université depuis le lycée ba université ba formé par le parti bi ba ci assemblée ba ci lépp ba ci parti bi ñu nekk dañuy xeex ba dem boîte vocale moonte moom ragaluñu mais dañu dul système gatsa duñu système il faut brûler le pays non dinañu xeex mais toujours ñu ngi seet devant ne réew mi am na métit boo xam ne bi waruñu ko yokk est-ce que dañu war a xeexaat xeex boo xam ne bi au lieu de 89 morts dañuy am 300 morts c'est des questions. Ouais. Faut évoluer un peu. am na ci ñoo xam ne seen responsabilité du leen yóbbu foofu mais dinañ xeex ba ñoom di leen dem kaso dañ leen jàpp dañ leen tëj dañ leen gaañ mais du ñu àgg ci nañ taal réew mi du ñu àgg ci nañu xàjjale réew mi du ñu nekk ci nañ leen xàjjale par waaso du ñu nekk ci bu ñu leen xàjjale par région du ñuy xeexe ci yeneen arme yoo xam ne du seen arme am nañu arme démocratique mais dina am foo xam ne fii bu ñu fa àggee xëy na koo ci joxoñ mu dóor la yàlla bu ñu fa àgg. allahumma amiin jërëjëf temps bi jeex na en tant que ku xam ndax yeneen saa yi nga joxe exemple ci wàllum sport football noo jàngatee match Sénégal équipe Pape Thiaw bi fan yi noo ko jàngatee ñu ngi waaj di dem 2026 autant pour moi 2025 bi ci CAN bi Maroc noo gisee staff bi. c'est une bonne équipe. Staff bi ñu ko yor ñu xam football lañu ñu nekk ci football lañu mën na loo am ay xale yoo xam ni comme Fall Ablaye Sow le jeune kii Ndiaye Babacar ak ñeneen nga xam ne pendant 10 ans ñu ngi installer le football professionnel 10 ans ku ci nekk au minimum nga jël ci sa xaalis bopp di ci def à peu près 50 millions par mois par an au moins nga dajale ñooñu ñëpp joueurs yëpp dañ leen di fay am na fi ay entraîneurs yu ñuy fay 1 million am na fi ay entraîneurs yu ñuy fay 1 million 500 000 francs à la signature nga dem ba mu taxaw ñu koy continuer pendant 10 ans nga am ay xale yu mel ni Sayer Seck ak Jarbatou Louis Gomis bi ñu yore seen def créer les centres ñu formé Sénégal ñu xam leen à l'extérieur ñu liggéey ba ay sénégalais di bàyyi France wóolu seen équipe nationale de football yi bi ci mujj dafa signer licence pour le Sénégal ñaari xeex am France ñaari xuloo français di xuloo ndax moom marocains yi mer sénégalais yi kontaan moonte woon suñu xale yi dañuy juddoo France mais nangu ñëw jouer si ñun moonte woon da ngay jàpp ne suñu football nangu nañ ko ci suñu loxo maintenant fédération bu bees bi ñëw na am na ay quelques petits problèmes de départ c'est normal nekkaguñu sur li fi ñu war a taxaw premier match bi wane na ko am nañu problème mais après réglé nañ ko fixé nañu ay billets fii gars yi xul mais stade bi fees na ils ont pu gagner de l'argent te football xaalis moo ko yor tout à fait te man dama jàpp ne bu fekkee da nga bëgg football ba pare bëgg làmb di dem làmb di jënd billet 40 000 francs combat bi duré 1 seconde nga war a mën a fay 25 000 francs ci Sadio Mané mi nga xam ne dañ ko dugal ci avion personnel pour bu ñëw football ko nga jàpp ne kooku war na jar loolu moonte bon loolu ñu def ko mais dem nañuy football yi fële comment il s'appelle en Angleterre li ci am na ay défaillance ci organisation bi loolu am na te ñoom seen premier match bi ñuy def bi mu amee défaillance dañuy génn ci télévision bi wax ko dénoncé ko waay te aussi gis naa Ablaye Sow ci benn vidéo mu nangu ne am na désorganisation nangu ne lii am na ba pare ne dinañ ci jël ay mesures donc da ngay jàpp ne ils sont dans la bonne voie parce que nangu say erreur ak say faute taxaw pour rectifier ko dafa bokk ci football mais seulement football léegi dafa demander une organisation particulière mais expliquer na aussi lu tax mu am ñaata match moo fa amoon la nangam naka la ñuy demee pit pas sama daja donc enjeu yi nekk ci football bi moo am importance boo xam ne bii bu rëy la mais man benn affaire laa ci jàpp benn affaire bu gàtt mooy la discipline discipline dafa baax ci lu nekk
te mënuñu am équipe nationale boo xam ne fu nekk ku nekk fa ngay jógee yore sa caméra yore sa machine xaw ma influenceur xaw ma lan dañuy bari amuñu place ci proximité équipe bi. am na loo xam ne dinaa ko xamul ko mais dama jàpp ne situation bi xam nañ ko en Caire 86. la plupart suñu problème yi ñi amoon Caire 86. mooy ay réunions interminables avec le ministre ci ay problème mu prime. ak ay joueurs yoo xam ne génn nañu guddi mais discipline boobu professionnel boobu xale yi am nañ ko par contre suñu ministres yi aussi surtout bi ñu am nii bokkul ak ministres yu jëkk yi il faut mu xam ko xam lu tax ñu ngi soog a ma am ministre bu jigéen dans l'histoire dans l'histoire sportive oui. L'un des plus grands formateurs ci yi ma xam en sport dama ragal ne Bonaventure Carvalho la ci li ma jàpp mais daawul dugg ci vestiaire jigéen yi bu ñu baskettee ba pare def yaramu neen madame le ministre na éviter vestiaire xale yu góor yi après match mu koy éviter waaw am na solo parce que vestiaire yi xam nga dans l'euphorie du match xam nga bu gaa yi gagné ni ñuy def donc place am na solo c'est-à-dire que yenn saa yi dafa am ay nouveautés yu am jërëjëf mu nekk évolution ci organisation bi mais am na ay yoo xam ne c'est pas des interdits du lu ñu tere mais éviter ko moo gën am na solo merci jërëjëf waxtu wi sax xaabaabal nañ ci ndax waxtaan wee neex macha allah amoon mbégte bokk ak yow ñu jaajëfal la rek papa amatu maa ngi lay jaajëfal bu yàq lay di la nuyu di waa Pape di ko wax ne na mën naa ko maa ngi koy souhaiter un très bon rétablissement dina ko dégg incha allah maa ngi nuyu ay soxnaam bu baax a baax di nuyu suma sœur yaayam di ko ñaanal fu ma toll moom xam na sentiment bi mu am ci man ak moom la am ci moom macha allah di nuyu Penda di nuyu ñëpp di leen wax ne kontaan naa trop pour ñëw fii et j'ai vu am ngeen studio bu rafet daal waaw macha allah jërëjëf ngay def sànni ci ñaan bala ngaa dem rek seen affaire bi nu mu tudd retour bi waaw baax na trop parce que yenn saa yi nga dem ci ay télévision gis ay retour yoo xam ne yoo xaw a doy waar day jafe-jafe yu bëri benke ñenke waaw yu bëri benke ñenke mi ngi noonu jërëjëf yàlla si yàlla fi jàmm amiin yow tamit yal na yàlla sàmm la xam naa penn moom nangu naa ko ci yow na xam loolu donte gorom nga ñu ngi koy jaajëfal bu baax merci beaucoup papa Doudou Wade yàlla na yàlla sàmm la yàggale fi lool nga yàgg ñu gunge ndax it réew mi dafay soxla ñu mel ni yéen ci xam-xam ak ci rek dayoo ak ci vraiment gën ñoo dooleel ci wàllu yu ni mel ndax benn mag bu baax da doon wax ne jutaayu ndaw kese baaxul jutaayu mag kese baaxul ñu ne ko lu tax mu ne bu dee magu kese dañ wax njariñ bu kenn dul am ku ko yóbbu denc ko héritage bi bu dee ndaw yi kese nag danañ wax jéye boo xam ne dañu am ku leen ëpp tëjal sa gémmeñ rectifier leen moo tax dañ leen di soxla yàlla sàmm la jërëjëf ñu ngi jaajëfal di ñaanal baax a baax kilifa gi ak ki ci topp yëpp ki topp ci kilifa gi niñ koy waxee léegi ki topp ci réew mi mais madame Ndiaye merci beaucoup waaw ñoom ñaar ñoom jarul wax noonu da nga leen di wax naan ñoom ñaar daal premier ministre waaw ak président de la République waaw seen ànd mooy njariñu Sénégal jërëjëf bu fekkee ne tàggoo nañu fii ci situation yi nekk nii réew mi dina am recul jërëjëf bu metti te histoire dina leen juger am na solo merci beaucoup l'histoire retiendra merci beaucoup la régie Ismaïla jaajëfal la bu wax ci liggéey bi ak toute l'équipe rédactionnelle ba ci Sénégal7.com Abdou Aziz ak mboolem ñu fa nekkal ci liggéey bu am solo bi en temps réel toujours sur Sénégal 7 TV jaa ngeen jëf